asalaamaaleykum dal leen jàmm ci seen bii di gis-gis international xibaar yi bitim réew yi dañu koy door rek waa ministère de la défense bu réewum Russie gi nga xam ne rek daal di nañuy defub annonce démb ci aljuma ji xam le ni daal kii di ministre de la défense bu bees bu réewum Siin dina rek amal si ak ngan foofa ca Russie diirub ñetti fan dimanche ba talaata ci ab invitation boo xam ne daal wax nañu ne kii di ministre de la défense bu réewum Russie moo ko invité moom ministre de la défense bu réewum Siin nag depuis rek ñu fal ko ci weeru mars bi mooy nara nekk géndam gu njëkk gu muy amale ak ngan moom ministre bu bees boobu sax wax nañu ni daal dina amal aw waxtaan ak kilifa yi jiite l'armée bu Russie lu jiitu sax boobu annonce ci aljuma ji kii di ministre des affaires étrangères bu réewum Siin ci ab conférence de presse bu mu doon amal seequ kook naataangoom bu réewum Allemagne daal dina cey rek xamle ni daal ñoom waa Siin guerre bi dox ci diggante réewum Russie ak Ukraine amul benn réew ci ñaari réew yooyu réew moo xam ni Siin dina ko ci jaay ay ngànnaay wala mu di ko dimbalee ministre de la défense bu réewum Russie ci rapport yi nga xam ni moom la ñuy def bés bu nekk ci tolluwaayu guerre bi wax nañu ni daal yàqal nañu ñii di waa Ukraine ay drone ak dépôt boo xam ni it ay munitions lañ ca daan denc ba tey rapport ba it ñu cay xamle ni diirub 24 heures yi ñu weesu rey nañu ci ay soldaaru Ukraine lu toll ci 555 soldats ñii nag di waa Finlande di fanweereelu réew ak benn boo xam ni bokk na OTAN ñoom waa Finlande nag jamono yi tàmbali nañoo rek constituer maanaam barrière frontière bi dox ci seen diggante ak réewum Russie ñii di waa Siin seen porte parole bu ministre de la défense ba daal dinay rek xamle ni daal réewum Siin du ànd mukk ak OTAN ci dugg gi nga xam ne mi ngi koy dugg ci mbirum waa Asie ak Moyen-Orient fee ca Ukraine nag daal di nañuy xamle ni ñii di waa Russie sànni nañu fa ab missile boo xam ni faat na fa lu toll ci juróom-ñetti doomu aadama ñii tamit di waa Britannique ci xibaar yi ñuy joxe ci tolluwaayu guerre ba xamle nañu ni daal ñii di armée bu Ukraine am nañu ay barab yoo xam ne rek boo moytuwul daañu fa jóge ndax kat amatuñu fa doole armée bi Russie ma nga koy bëgg a nangoo ci ñoom kii nag di président bu réewum Ukraine moom daal dinay rek jaale civil yi nga xam ni ñoo faatu ci missile boobu nga xam ne Russie daal dina koy tàbbal ci biir réew ma moom président ba sax daal dinay rek xamle ni ñoom seen warteef mooy rek gañe réewum Russie teyit loolu faaw dinañu ko def ñi nag di waa Israël seen premier ministre bi daal dinay rek xamle ni daal lii di arme nucléaire moom duñu mës a may Iran mu di ko am fii lañuy